أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر maa ngi nuyu waaye Baye Point yëpp ak fu ñu mënta nekk waaye di nuyu suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di nuyu suñu imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di nuyu it nag suñu porte-parole Cheikh Mahi Ali Cissé di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima Niass yëpp ak mboolem njabootu muqaddam yu mag yëpp di nuyu taalibe Baye yëpp fu ñu mënta nekk di yëkkati kàddu yoo xam ne nag maa ngi ñaan yàlla képp ku jot suma kàddu yi na ko tasaare kémt lay kàttanam ba nit ñi man koo jot bokk na ci kàddu yi nga xam ne saay bu ma ñaanee nit ñi tasaare kàddu yooyu dafay fekk la ca nekk may signaler dansé boo xam ne lu nekk ci kanam la te buñ ko seetaanee mën naa jur leneen te suma kilifa Cheikh Mouhamed Lamine Jim Ndiaye daf daan wax ne seytaane amut luñ seetaan moo am ngir bañ nag ak seetaan moo tax saay boo gisee luy raam jëm ca ñag ba nga yëkkati sa kàddu ndax olof yi dañuy wax ne waxoon naa ko moo gën foogoon naa ko moo tax toujours bu yu mel ni xewee ma yëkkati kàddu maa ngi ciy sant yàlla nag ndax saay su ma yëkkatee kàddu ñaan yàlla na nit ñi nañ ko jàllale kàddu googu dana tasaaroo ba àdduna bi ñu baree bari jot ci maa ngi sant yàlla it dina am lu bari loo xam ne dana ko saafara bi ci njëkkoon mooy yëkkati woon naa kàddu ñaanoon ñu jotal ko mooy bi ma gisee ñu bëgg a def ñaari tànt ci Medina dégg naa ci lu nekk waaye sant naa yàlla ba nga xamee ne kàddu googu kilifa yi jot nañ ci ñaareel bi nga xamee ne kilifa gi muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass dem na Dakar am ñu bëgg a yàq programme am ñu bëgg a yàq deru Cheikh Ibrahima Niass ba génnee ay wax yu ñaaw yoo xam ne Abdou Hamid Sarr waxoon na ko ci Baye ñenn ñi di wax ci suñu xalifa dara ba taalibe Cheikh Ibrahima yi ñenn ñi mer ba bëgg a génnee ay ngànnaay yëkkati woon naa kàddu ñaan ne nañ ko tasaare yàlla def na ci sutura ba nga xam ne ngànnaay yooyu jogut ndax Baye Niass diglewut dóor diglewut saaga kàddu yi ma yëkkati tey nag dafa concerné faydu bi lu tax mu concerné faydu bi mooy dañoo gis mu am kuréel goo xam ne dafa nekk ci biir faydu bi kuréel goo xam ne bu ñu jàngatee ñoom seen doxalin dafay mel ni ñoom ñoo moom faydu bi ñoom ñoo moom Baye Niass ñoom ñoo moom diina ji lu leen neex wax lu leen neex def te wax ja ak jëf ja du mujj fenn képp ku leen noonu yow yaay am gàcce yow la ñuy gàcceel képp ku ñu amal problème suñuy àtte ñoom la ñuy jox dëgg képp ku leen neex ñu saaga la ku leen neex ñu tëkku la lu leen neex ñu wax ko bu leen neexee dugg ci barigo godoron ñuul kukku génn na damaa weex tàll te kenn sañu ta wax ne dangaa ñuul te ñëpp dañ leen di gis ne dañuy ñuul kukku waaye kenn sañu ta wax ne da ngeen ñuul liñ sañ a wax mooy weex rek gannaaw ñoo wax nañ dañuy wax loolu nag laa bëggoon nit ñi def ci taxaw seetlu te bàyyi ko xel te wax dëgg yàlla loolu nag warta mën a nekk ndax nit soo weexee mën nañ laa wax ne dangaa weex waaye boo ñuulee it nag bàyyil ñu ne la dangaa ñuul waaye waroo mun a wala sax nit ñi waruñoo mën a nangu yow nga coloniser leen colonisation bu toll ni yow lépp loo wax rek noonu la boo juumee ci xam-xam kenn du la gàgganti soo waxee lu dawut noonu kenn du la wax ne li nga wax du noonu soo waxee dara kenn du ko weddi loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon yonent bi bu muy wax ne yàllaa ko yónni dañ ko doon weddi muy wàccee lu firndeel ne yàllaa ko yónni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi mu ootee ne mooy borom faydu dañ ko doon weddi muy indi lu saxal ne moom mooy borom faydu waaye toujours nit su fekkee ne yow da ngaa wax ne doo juum ci xam-xam te fekk yow sa xam-xam bariwut dëgg-dëgg la la doon noppal te noppal ñëpp mooy nga noppi bañ a wax nga def ni yenn mbokki sëriñ si di def mooy bu jotaay amee
ñu solal la ba nga jekk nga sañse lool dal di toog nga bàyyi nit ñi nga xam ne yàlla nattu na leen ñu jàng xam-xam te amuñ fulla amuñ fayda wala yàlla nattu na leen ñu jàng xam-xam te bëgg aduna te amuñ aduna yow nga mën leen a jox aduna wala yàlla nattu na leen ba ñoom ñu jàng xam-xam waaye gëmuñ seen bopp xamuñ fuñ jëm ñu ànd ak yow nga bàyyi leen ñoom ñu wax te nga sant leen ñu waxee ci xam-xam yow ngay yëngat bopp rek bu ñuy wax ngay yëngat bopp ñuy wax ngay yëngat bopp bañ pare ñu ne tàllalal ñaan ñu tàllal nga ñaan su ko defee nag mën nañ laa ooteel maqaama bu nekk te su boobaa kenn du ko mën a weddi ndax li tax mooy al urru urrun maa lam yatakallam gis nga nit ki gor la fekk waxul waaye waxtu woo demee ba wax nag sa wax ji nit ñi dañ ko peese parce que li yonent doon wax ne am na ñu ne xadis la ñenn jam xadis ba mooy man samata naja boo noppee mën naa am nit ñi gëm ne yow yaa nekk ci mbir mi mos naa seetaan benn waaye ci télé mu oote ne moom mooy imam Mahdi waaye bi mu ñëwee dafa am ku mu àndal na kooku xam naa mooy borom xam-xam bi kooku moo koy layal di ko jàngal xadis yi di wax waaye moom Mahdi bi moom mënta wax su la yàlla nattoo nag nga bëgg a oote ay maqaama ba noppi bëgg daraja yépp nga ràngoo ko yow yaay sëriñ bi yaay conférencier bi yaay waxkat bi te sa xam-xam soriwut yaay ootekat bi yaay borom maqaama bi te sa xam-xam soriwut ci ay njuumte ngay dëkk te njuumte yooya nag bu leen nit ñi gàggantee mu jur problème yi muy jur nag dara waralut ko duut dañ laa tooñ duut dañoo tooñ ku ànd ak yow waaye nit ñi am nañ fulla ju toll ni wala am nañu am fulla ju toll ni faydu biñ nekk muy faydu Cheikh Ibrahima Niass bi kenn du ko tilimal dañu taxaw di ko seetaan seen bakkan lañ ci joxe am na nit ñu am fulla ju toll ni tariqa tijaan bii kenn du ko taqal dañuy joxe seen bakkan am na nit ñu am fulla ju toll ni diina l'islam bii kenn du ko taqal dañ ciy joxe seen bakkan laa wax léegi nag boo dajeeg ñooñu coow mooy bëri ak tëkkuwante ak ay problème te loolu jaru ko xam nga tey li xew fan yi yaakaar naa dégg ngeen Cheikh Aboubacar Thioub di ndaw loo xam ne taalibe Cheikh Mahi Cissé la ndaw loo xam ne bi jàng jotee dafa jàng bi xam-xam jotee mu am la ko ci yàlla xamal bi joxe ko jotee mu di joxe xam-xam booba waaye tamit jël lépp jébbal ko Cheikh Ibrahima Niass ootewut benn maqaama ootewut benn daraja ootewut dara ci kanam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te ñii oote maqaama ci kanam Baay mën na leen a jàngal fukki at yoo xam ne du xool téere maanaam ñi koy oote fii ci Sénégal ñii oote ne ñoo doon na Baay Cheikh Babacar Thioub mën na leen a jàngal fukki at te du xool téere benn noppi nag moom nangu na ne xam-xam boobu mu jàng ak lam am noonu yëpp jébbal na ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te loolu moo waroon képp koo xam ne taalibe Baay nga mu wax benn wax ci masala rek ay nit oo ko téléphone di ko tëkku ay nit oo ko téléphone di ko saaga ay nit oo ko téléphone ba di ko wax ne dinañ la boole ak ay bandi ay nit oo ko téléphone di ko saaga yaayam di saaga baayam waaye léegi loolu ba keñ ñu toog di ko seetaan barki démb Cheikh Habib Ndiaye la tey Cheikh Babacar Thioub la suba kan la barki démb Cheikh Habib Ndiaye la tey Cheikh Babacar Thioub suba kan la suba mun naa doon ci suñ sëriñ yi kenn ñoom ñu attaqué suñ sëriñ yi kenn di ko saaga te suba duñ ci mën dara parce que sëñ Jim daf daan wax ne seytaane amul seetaan moo am te lii nit ñaa ngi koy seetaan te seetaan gi warewu nekk fi rek di buur di bumi yow lu la neex wax waaye kenn du la gàgganti lu la neex oote waaye kenn du ko weddi xam-xam bu nit mënta wax te bokkut ak bi nga wax yow du dëgg li nga wax rek mooy dëgg ku indi xam-xam leeral boo jumee mu gàgganti la nga saaga ko ñu wax nga génneel ko jaasi ñu wax nga ne di nga ko booleeg ay bandi ñu ray ko waaw loolu ba kañ man de li ma lay digal yow Cheikh Babacar Thioub jarul sax ngay laajte man ansaar ya ilallah déedéet gis nga réew mii bëreetut ñuy dimbale yàlla ci diinam ji nit ñi alalu àdduna la ñuy daw jëm ku am alal ku la ëpp alal ëpp la mbooloo su ngeen xuloo baal xel ne yaa ko tooñ wala moom moo la njëkk saaga su ngeen xeexee bu ñuy àtte yow la ñuy téye walaw moom moo la ëpp doole li ko waral mooy lan mooy nit ñi ñu bari dañoo wàcc yoon wi nga xam ne fa la ñu waroon a tegee te xam nañ ko kat amul kenn ku wàcc ci yoon yi te xamoo ne wàcc nga yoon wi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa waxoon ay doomam bi mu leen di yóbbu ñu jàngi mu wax leen wax ju am solo fala yastaxfannakumul maaddatu anil maana ngeen la waaye fexe leen ba bu leen maad jël walis maana maanaam bu leen jiital alalu àdduna fàtte xam-xam
loolu la leen bàyyi digal falaa yastaxfannakumul maaddatu anil maana lum ci teg mooy inna lil maaddati dégg nga qawmun wa lil maana aaxarin mu ne madd dafa am ñu ko moom am na ñoo xam ne ñoo moom xaccoo alal aduna bii médd la xaj yi ak tan yi ñoo ko moom ak lépp lu ci nekk ku koy xaccoo yaa xaj yi ak tan yi yéen a bokk yam bàyyi ñes na leen nag bu leen fexe ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy séddoo méddam aduna mi daw leen ngeen dem ci xaccoo ji maanaaya dégg nga mu teg ci lan ne leen iyaakum wa tasabbu'u bil mu'asirina maa ngi leen di moytandikuloo ngeen nidu ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne dañoo dëppook jamono alladina taqat alayhimul maddatu ñi nga xam ne ñoom madd moom moo dee ci seen xol yi alal rek ay millions ay oto yu rafet ay kër yu rafet loolu rek moo dee ci seen xol yi bàyyi mu ne doomam yi fexe leen ba bu leen bokk ci loolu ndax man tasabaa bi qawmin fa minhum jàngi leen ngir bu ngeen delsee ngeen nekk waaraatekat nekk ay attekat nekk ay bureaucrate nekk ñu jëriñ seen réew ci xam-xam waaye bu leen topp aduna lii ndigle bàyyi la loolu la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu digaloon ay doomam bi mu leen ebee 1961 ne leen dem leen ngeen jàng ci biasa boobu Mouhamadoul Aqibu ci la bokkoon Cheikh Mouhamadoul Mahi mi xalifa bi ci la bokkoon Cheikh Baba Lamine ci la bokkoon Cheikh Hassan Cissé ci la bokkoon Cheikh Aqibu Niass ci la bokkoon Cheikh Mamoun ci la bokkoon muy biasa boo xam ne amoon na ci njabootam lu mat fukk ci ay doomam ak ñaar ñoo xam ne ay doomi taalibeem leen bàyyi jël leen yóbbu leen ne leen jàngi leen ngir bu ngeen ñëwee jëriñ seen réew waaye bu leen dem uti alal bu leen topp maadda yi walis maanaay tey nag wax na moom Cheikh Ibrahima ci jamono booba ne nit ñi dem nañ ba maadda yi not na maanaay waaye dëgg day jamono bii de Cheikh Ibrahima bi mu génne àdduna ak léegi ñaata at waaye jamono bii de la ma waxoon day gën a dëggu rek madda yi not nañ maanaa yi waaw madda yi not nañ maanaa yi ku am xaalis lu la neex waxal lu la neex defal ku amul xaalis boo amee xam-xam noppil da ngay tànqal nit ñi da ngaa bëri wax loolu lañ lay wax dafa soof lu nit wax rek mu ne nangam ak nangam parce que amuloo xam-xam amuloo xaalis ku am xaalis ku am mbooloo waxal lu la neex yëkkatil sa loxo juumal bu subaa ñu rafetal ko waaye ki amul xaalis am xam-xam rek ak jaamu yàlla ak mbëggeelam yow booy boo nga noppi wala nga wax ngir yàlla kon man maa ngi lay digal yow Cheikh Aboubacar Thioub ne la wax ji ngay wax ngir yàlla waxal ngir yàlla faydu bi lépp loo ciy def ko ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaw def ko ngir jëmmi Baye Niass parce que Baye nag gëmmut nelawut waaw te mu ngi gis lépp nag waxoon ne fal waylu kullul wayli liman la yaltaqi hukmullahi wa rasuluhu bi qubuli taam mbugal ñeexal na koo xam ne nanguwut a jël atte yàlla yi ca nangu gu mat mu ne teg ci ne lakin man balaqahu kitaabana wa taaba wa tadaaraka maa amkanahu fa lahu saadatu daarayni afallah ama salaf képp koo xam ne jot na sama leetar man Cheikh Ibrahima ma ciy digle lu baax sama leetar mooy sama wax rek ku jot suma kàddu gu may digle nga tuub deltu ginnaaw yàlla jéggal na la passé léegi yow ngay saaga nit ñi barki dee mu nga saaga Cheikh Habib Ndiaye saaga bàyyi Cheikh Habib Ndiaye saaga yaayi Cheikh Habib Ndiaye génneel ko ay jaasi tëkku ko ne da nga koy rey dégg nga emoo ci sax nga ebal am mbooloo ñu dem attaqué ju ko mbooloo ma dem dégg nga mu def lam def mbooloo ma daw amuloo ci loolu dégg nga moom dégguñ mu tontu saaga te saaga ñëpp ko man tey Seydi Aboubacar Thioub wax ñu saagawaat Aboubacar Thioub tëkku Seydi Aboubacar Thioub génneelaat ay jaasi Seydi Aboubacar Thioub bëgg koo booleeg ay bandi ci faydu bi ñu toog di ko seetaan ñu toog di seetaan loola ah fa mu jëm de du neex man de Cheikh Babacar Thioub li ma lay digal man ci li ma nekk rek laa lay digal utal ñaar fukk ak ñeent fukk ak ñaar yi na nekk ci sa loxo ndey poosu ndey joor nga xam ne foo geesoo jot ko fukk ak ñaar yi na nekk ci sa poosu càmmoñ foo geesoo jot ko fooy dem ci mbooloo fexeel nag ba mu valable jaarale ko ci yoon li jënti kayit ba mu normal fépp fooy dem na ànd ak yow waxtu woo gisee loo xamut nga défendre sa bopp waaw bul xaar nit ku la défendre de man ansaar yi ilallah ki ñan ñooy dimbale yàlla bul xaar loolu de amuloo xaalis amuloo mbooloo xam-xam bi nga am daanaka nit ñi soxlaatuñ ko waaw bul xaar loolu de maa la koy digal billaahi boo xaaree loolu du baax de defal ni man utal loolu toog gis nga dee rek la waaw dee moom dee rek la waaye kuy deyal ci dëgg Seydina Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu Seydina Omar Seydina Ousmane bés Seydina Aboubacar bi mu takkee xare di dem Seydina Omar ne ko bul dem yaay xalifa gi def ko ne damay jiitu bu dee jotee ma dee parce que bëgg naa dee ci jihaad kon lii liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass képp ku ci dee ci jihaad nga dee moo tax bul deltu ginnaaw
bul arrière li ngay wax ci xam-xam leeral ko bul ci mos a deltu ginnaaw waaye nag pareel sa bopp ndax yàlla dafa wax ne jël leen seen matuwaay kon jëlal sa matuwaay loolu laa lay digal de man waaw bul tooñ kenn nag waaye jëlal sa matuwaay loolu nag su fekkee ne amul ñu jaay seen bakkan bu jamono yàqoo bu amul ñu jaay seen bakkan jamono boobu du defaru jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne amul saxaaba yu jaayoon seen bakkan konoon diine l'islam du mos a taxaw parce que am na ñoo xam ne lañ nekkoon dañoo jàpp ne mooy dëgg dañoo jàpp ne laata ak osa ak manaata mooy dëgg waaye joxe gi ñu joxe seen bakkan loolu moo feeñal tey dëgg am waaye ku ne xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu doon moom ak moom rek kenn du xeex jamono Seydina Cheikh ba bañ koy génnee ba ñuy lakk këram ga di ko toj jamono boobu su amutoon ñu joxe seen bakkan konoon Seydina Cheikh tariqam bi du taxaw jamono Baye Niass radiyallahu anhu bañ koy génnee jamono ba muy indu saam ñuy wax ne keroog la indu saam dégg nga ngir sàmmu diina keroog la bàyyi xutba ba wax bii aaya laa taqaafu wala taasan lii moo waral ñu muñ keroog bii coono su amutoon ñu jaay seen bakkan ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu faydu bi mën naa am du yegsi fu mu yegsi buñ demee ba jamono tey nag faydu bi ay nit taxaw bëgg koo yàq ci xeeti xam-xam yoo xam ne dara du wut ci dëgg teg seen téere yi bopp yuñ formé seen xam-xam yi bopp yuñ formé seen maarifa bopp buñ formé seen sayru bopp yuñ formé yoo xam ne Baye Niass xamut ko Seydi Ali Cissé xamut ko Baye Omar Fati Diallo xamut ko sëñ Daar Ousmane Ndiaye xamut ko Maay Ibra Fall xamut ko dégg nga Seydi Ali Cissé xamut ko muqaddami Baye yu mag ya fa nekkoon doomi Baye Alaaji Abdoulaye Niass xamu ko Imam Hasan mi fi nekkoon xamut ko kilifa yii fi nekk xamuñ sayru yooyu kooku ci laaj du la ci tontu ñu bëgg a wax ne lii la Baye Niass andi kon wane ne ñoom ñoo ñëpp kenn xamut ci woon yàlla ñoom ñoo xam yàlla di ko wax bëgg a traduire loolu dajale seen mbooloo dajale seen xaalis dàq dajale mbooloo dàq joxe hadiya bu taxee ñu nangul leen tey bu subaa la ñuy yàq dootuñ ko mën a defar billahi lazi la ilaha illa huwa la muy yàq suba dootuñ ko mën a defar nañ leen xoo ñu nangu ne ñoom ñëpp ay taalibe Baye Niass lañ ñu liggéeyal Baye Niass jëm kanam bu dul loolu danañ yegg ci jamono boo xam ne defar dootul yombati gis nga ku sol sa tubéy muy xotteeku bu ne tereet benn yoon demal nga yóbbu ci tailleur ba ñëw ko waaye garaaw non xotteeku boobu dee garaaw mu xotteeku waat nga ne garaaw su yàggee tailleur ba boo ko fa yóbbee dootu ko mun a ñëwati sànni tubóoy jooju ut benn rek ngay def faydu bi nag duñ seetaan kenn da ko yàq waaw duñ seetaan kenn da ko yàq waaw loolu moom man de sama loxo yëkkati naa ko jaay naa sama bakkan bi man jox ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xaaruma ci kenn nag premièrement billahi lazi la ilaha illa xaaruma ci ku sant Niass xaaruma ci ku sant Cissé xaaruma ci ku sant Mbaw xaaruma ci ku sant Mbóoj man xam nga kan laa xool Baye Niass rek laa teg ci suma kanam faydu bi jaral na ma lu nekk bis bu ma ci dee ne ñëpp seede ne damaa joxe sama bakkan bët bu set ñu ngi may saaga bët bu set ñu ngi may menacé waaye man bis buñ ma bëggee rey man bis bañ may rey bu boobaa faydu du ñàkk si Habib Ndiaye moom kenn faydu dina ñàkk ñu bari waaw dina ñàkk ñu bari ndax man moom du ma bàyyi sama bopp xelaatuma ko sax waaw xelaatuma ko sax mais nag lii dañ cee war a wax parce que Baye Niass lim digle du ay saaga laa tadribu abadan laa tastimu abadan fa in duribtum fa sabran innakum sabara bu leen dóor bu leen saaga bu leen dóoree na ngeen muñ dóor la wax de waaye buñ leen bëggee rey moom bu leen nangu ñu rey leen kuñ bëgg a rey défendre sa bopp légitime de défense am na te it nit ñi jàng nañ xam nañ su ko defee loolu kàddu la yoo xam ne bëgg naa ñëpp jot ci te it ñu bàyyi xel ne dafa am Baye Niass maanaam dimension fu mu toll lépp luy yàqu liggéeyu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñun waruñ cee taxaw mënuñ koo yàq nag waaye lépp loo xam ne daf koy tilimal war nañ koo daw muy ci kàddu muy ci jëf lu waaye di jëf nga xam ne dëppoo wut ak jëf bëgg-bëgg Cheikh Ibrahima jëppoo wut ak ndigle Cheikh Ibrahima def ko mu nekk sa jëfi bopp te nga seede ne lii yow yaa koy def waaye bokkut ak li nga xam ne moom la Baye Niass jàngale suñ toogee seetaan ay nit créer ay xeeti xam-xam dëggal ci boppi nit ñi ne leen xam-xam bii la Baye Niass indi xam-xam boobu ñu ne moom la Baye Niass indi boo gisee tey ñu bari ci ñoom am fitu di ñemee di wax ne doomi Baye xamuñ yàlla wala di ñemee di wax ne ñoom Seydi Ali Cissé jonga ñoom Baye ñoom Mayoro Fall ñooñu xamuñ yàlla parce que Baye indi wutoon Baye maarifa bi daf koo junji waaye joxewut ko woon comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu andee tariqa waaye joxewut ko comme Cheikh Tidiane ni mu andee faydu waaye joxewut ko Baye joxewutoon maarifa boo gisee ñuy am fit boobu di ko wax mooy dañoo bëgg a dëggal ci liñ nekk ñoom parce que ñoom xam-xam yi ñu nekk ñoom ñoo ko créer seen bopp lu ci ëpp léegi jël ko rax ci tuuti waaleykum salaam bismillah sërif marhaban bismillah
bismillah marhaban marhaban bismillah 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 ñoo ko jël bëggu créer ko bëgg a wane ne lii moo doon xam-xam bi Cheikh Ibrahima bii nga xam ne mooy mission Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu léegi nag su ko defee képp koo xam ne xamuloo yàlla ku ko xamut nekkuloo taalibe Baay ndax yenn taalibe yi def ko ci seen bopp yi soppi ko mu nekk business boo xam ne ki nii jaral na leen ñoom ñu joxe seen bakkan yi ngir lu bëgg a daj xam-xam boobu ñoom ñu ray la ñoom wala ñu dugg kaso moo leen ko gënal waaw léegi ana taalibe Baay Ñas yi ana ñi bëgg Baay Ñas ana ñi Baay jaral ñu joxe seen bakkan ana ñi nga xam ne tey su Baay Ñas woote woon guerre danañ bokk ci ñuy dem ana ñooñu laa wax ñooñu lu tax ñu toog di seetaan dara waralu ko lu dul màdda yi rek te màdda yi dëgg-dëgg loraange lay jur ñeexal am na benn lettre ci Jawaahir Rasaa'il su ma juumut lettre ba maanaam lettre wu fukk la ak ñaar wala fukk ak ñett ci wasaayaay ci page 80 page 29 wala 28 bu ngeen fa demee da ngeen ko fekk Baay Ñas radiyallaahu anhu dafa wax ju am solo dafa waxoon ne surafaaw yi nga xam ne tey dañ doon ñëw ci dëkk bi am lu leen Baay Ñas digaloon boo demee ci risaala boobu boo ko liiree da nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu mosta jël affaire u caaxaan parce que mosul bëgg nit ki ngay dem ci moom di ko wax loo xam ne du dëgg ngir am ci moom ak njëriñ. waaw ma jéggalu bu baax ci dagg-dagg bi ndax dafa am benn ganu sëriñ bu ba yegg si jógee ca Mauritanie ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xalewi yooyu nekk foofu moom laa doon tatagal doon waxtaan ak moom incha allah li ma jublu woon ci wax ji fi ma tolloon mooy lettre Cheikh Ibrahima Baye dafa wax ne nasihatun naaltuha lakum maasara awlaadin min asurafa alladina naxaw naxwa suufiya wa hiya ittiqaasu irfatin li kasbi alalaali wa qatci takasubi biddawraani bi mujaradi sual wa tamci wa rafci lhimmati an tilka alirfati addaniya waltakun irfatukum fi sanaqaal tijaratun aw kitaaba aw taclim aw cimlan laa sualan wa tamcan wa man lam yajid sabilan ila axadi tilka alasqaali falyarda bilfaqri walqanaaca wa yasqal bilcilmi waddikri lii la Baay Ñas wax booba lim bañ mooy dafa amoon ay soroba yoo xam ne dañ daan ñëw ci kër ak diina fekk benn kilifa tagg ab xasida ci moom buñ defee xasida jooju ci moom ngir kooku jox leen addiyee ñu dem loolu nag nekk xale yi bëril ko di ko def di ko tagg di tagg loolu te loolu dafa am lu muy yàq ndax bu nit waxee ne sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma bindal lijaasa bi ci alquran wala moo ma ko bindal ci nang wala sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo wax bayit yi ci man wala moo def seede bii ci man loolu dafa mel ni su fekkee ne nekkuloo ci dëgg yow dafa mel ni surtout yonent bi daf lay dimbale ci lu doxul dëgg Baay Ñas nag gis ne loolu commencé woon naa bëri Sénégal ci sufiyanke yi kenn ku ne di xaccoo loolu ci la Baay Ñas bindee lettre bii doomi surafaa u yépp ne leen lii ak laaxee biir guma leen may la dégg nga mooy lan ittiqaasu irfatin ut leen liggéey li kasbil alaali ngeen sàkku lu dagan waqad ay takkasu bi bàyyi leen bi dawraani bi mujarradi suali wa tamay bàyyi leen di wër ci kër yi di laaji xaddiya ak xemem nit ki boo xememee mu jox la xaalis mais lim nekk da nga ko koy dëggalal parce que nit koo dem sobooteel ko lim nekk du la jox xaalis da ngay gis léeg-léeg nga nekk ci barab nga gis benn waay bu ñëw ci barab maanaam am na benn waay bu ne fa dafa jàpp ne kii ñëw Habib Ndiaye ma li dañoo def la xaaral ma ñëw dëbb ko loolu dafa bëri ci ñun xaaral ma dëbb ko ñëw ne ko yaa fi nekk de Habib Ndiaye yaa fi nekk gars yi coow lee bëri waaye yaa fi nekk yaay nangam bu ko defee Habib Ndiaye ne la maa fi nekk de nga ne waaw Habib Ndiaye làmb poosam yëkkati 100 000 jox la wala 50 000 léegi nag su Habib Ndiaye rombee nga ne moo comme dafa dof rek nañ ko bàyyi dafa dof fekk yow miy jël xaalis boobu ak wax ji nga ko wax yow yaa ngi yàq parce que yaa ngi fekk sawara ba pare ngay jël essence di ko ci yokku nit bu nekkul ci dëgg dañ koy wax ne ko nekkul ci dëgg Baay Ñas ne leen na ngeen moytu loolu yëkkati leen seen itte ci métier mu suufe moomu noonu na ngeen fexe ba ne seen métier ci Sénégal bu ngeen am métier def leen commerce ngeen commerce yi wala ngeen di bind ñu leen di fay kon loolu sax moo tax am na ñoo xam ne dañuy wax ne waaw Cheikh Habib Ndiaye yéen amu leen métier kay ñun ñu ngi bind di ñu ngi bàyyi ñu ngi bind léeg-léeg nit ñëw soxla am bind ñu bindal ko léeg-léeg nit ñëw am soxla ñu bind jox ko mu dem loolu du mbiri asraar nangam déedéet bind Baay Ñas dafa wane ne mën naa nekk ab métier aw kitaabata loolu la Baay Ñas wax aw taaliman ñu ngi jàngale tamit aw imlan wala ngeen di enu ñu leen di fay laa sualan bu leen laaj wa tamaan topp nit ñi di laaj dégg nga di dajale leen ma xaddee ji dafa leen nangam a nangam nit ñi dañuy dem ba xaddee jooju poson laay nekk ñaar la parce que danañ la ci yàqal loo xam ne doo ko ñemee wax parce que boo ko bëggee wax ñu ne la xaddee ji ñu la jox loolu la Baay doon bañal surafaaw yi loolu tax Baay waxoon leen na leen na ngeen bàyyi
loolu te ngeen uti métier mu ne nag waman lam yajid sabilan ila ahadi tilka al asqaal koo xam ne amuloo mënuloo bind dégg nga masalan mënuloo ñaan mënuloo bind mënuloo def tijaara dégg nga mënuloo enu ñu lay fay mënuloo jàngale yii yëpp mënuloo ko bàyyi mu ne su boobaa fal yarda bil faqr na gërëm fal yarda bil faqri na gërëm ak ñàkk wal qanaata ak doylu wa yastaqil bil ilmi wa dikri mu soxla woo xam-xam ak tudd yàlla bu boobaa rek yàlla dana ko indil wërsëg parce que wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib kon maa ngi wax ne ñun Baye Point yëpp laa wax nag ñu ngi yëkkati suñ kàddu di soutenir Cheikh Babacar Thioub di ko wax ne ko ku la laal ñun la laal te képp ku la attaqué ñu attaqué ko te képp koo xam ne laal na sa karaw gi ba ñu yëg ne laal na sa karaw gi sëriñam bi tax wala kilifaam gi tax ñu laal sa karaw gi balaa ngoon di jot danañ laal karawam gi moom itamit loolu moom ñu ngi lay soutenir ñun waaye Baye Point yëpp di la wax ne ilal amaam wa unaakal maraam bu ragal dara liggéeyal Baye Niass amul ragal baaxu nufuusa sama wal amwaala la Baye waxoon baaxu nufuusa dañoo jaay bakkan yi wala amwaala jaay xalal yi dégg nga lu tax mooy jox ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu ñun suñ bakkan yi jaay nañ ko jox ko Baye Niass bu ragal dara bu la kenn teree jàngale jil doxal ci terrain bi ñu la wax demal rombal kenn du la laal wallahu yaxsimuka min annaas wallahu yaxsimuka min annaas bi jaay axli yóbbin aqilin taamin tamomin dak yoonin xayoomin qaayimin naxsin barqaasin yaa rabbal aalamiina yal na la yàlla sàmm te sàmm ñépp ci barke yonent bi yal na yàlla dindi caaxaan yi nekk ci dëkk bi yal na yàlla génnee caaxaan yi nekk ci dëkk bi yal na yàlla arrêté làmmeñ yi nga xam ne dañuy saaga nit ñi ci faydu bi yal na yàlla arrêté seen làmmeñ ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla tëj seen gémmeñ yi ci saaga seen gémmeñ yooyu yal nañ ciy tudd yàlla te bàyyi saaga yi yal nañ xam dëgg yal nañ xam ci Baye Niass ndax buñ xamee Baye Niass topp Baye Niass foofu lay amele kàddu gi maa ngi jégalu ci guddal bi seen mbokk loon Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye Alkaymori asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu